ki nga xam ne moom la ñu bëgg a waxtaane tey jii wax dëgg yàlla dafa bëri ay rafet ci lu amul benn werante it dafa am loo xam ne kenn amu ko ku dul moom ki ñuy waxtaane soppab yonent bi lañ koy tudde moom la yonent bi sopp ba amul ci moom sago sopp ko ba bi mu amee doom mu sopp doom ja ba ñuy wooyee doom ji hibbul hibbi waaw ibnul hibbi kon doom ji doomi soppeb yonent bi lañ ko daan wooyee kon ngeen xam ne kii soppeb yonent bi la alayhi salaatu wassalaam dafa yëg ni ko yonent bi soppe ba du muy bëgg soxna lu kenn mës a gis yonent bi la yebal mu wutali ko soxna yonent bi nangu ko loolu di lu rëy waaye li dàq loolu mooy bi mu demee soxna sa gàntu yàlla ci boppam daa wàcce aaya ne lu tax subhanallah lu tax soxna sa ne nangu naa bon kenn mës a gis loolu kii ñuy waxtaane tey moom la yàlla yonent bi jàpp ci loxoom dem ba ca Kaaba ga ne yéen ñépp na ngeen seere ne kii sama doom la te juru ko ci ndiggam waaye da ko wax yëpp dégg booba adopté doom aayul njëkk lislaam di ko araamal mu ne kii sama doom na moo may doon su ma faatoo su faatoo ma doon ko yemu ca nag li mu am te kenn amu ko dafa bari waaye li ma ciy mujj rek pour dugg ci waxtaan bi mooy yonent ya njëkkoon ak seeni saaba ak yonent bii sallallahu alayhi wa sallam amul kenn koo xam ne ci saaba yonent yooya ak yonent bii ñu nekkal ku alxuraan tudd turam am na ku dul kii ñuy bëgg a waxtaane moom dong mooy benn saaba bu turam ñëw ci alxuraan Aboubacar li muy rëy rëy turam ñëw ci alxuraan Omar li muy rëy rëy Ousmane Ali ñoom ñëpp amu ci kenn ku yàlla tudd yonent ya fi jiitoon it te alxuraan waxtaane leen Ibrahima alayhi salaam Moussa ñoom ñëpp amu ci kenn ku yàlla tudd ab saabam ci alxuraan leen ba mu des kii ñuy waxtaane kooku mooy kan xibbu rasuli Zeyd ibnu Xaarisa Zeyd ibnul Xaarisa kooku mooy ki nga xam ne moom la ñu waxtaane tey jii mu am ngëneel yu bari yooyu te yaatu te loolu yëpp dana leer ci biir fi ñu koy tàmbalee mooy bakaytu ala Seydin walam adri ma faxal ahayyun wa yurja am ata dunahul ajal fa wallahi ma adri wa in kuntu saailan axaalaka sahlul ardi aw xaalaka albajal fa yaa layta sihri halaka dahra rujhatun fa hasbi min addunia rujuhuka lil bajal tusakkiruni hissamsu inda tuluhiha wa tahridu sikri wa tahridu zikrahu isa xaarabat tafal wa in habbatil arwaahu hayajna zikruhu fa yaa taala ma xusni alayhi wa yaa bajal sa ahmilu nassa al issi fi l ardi jahidan wala asamu tawaafa aw asamu l ibil xayaati wa an yaati alayya maniyatun mu ne xayaati aw ayaati alayya maniyatun wa kullu mru'in faanin wa in xarrahu l amal fa awsi bihi xaysan wa xamran kilayhima wa usi bihi saydan summa min bahdihi bajal way yi ay way la yoo xam ne bàyyu Zeyd muy Xaaris ci boppam moo ko woyoon lu ko waral Zeyd dafa réer ma sa boot moom Zeyd mi ñuy waxtaanee dem seen kër ba mu fa demee fekk Zeyd toll ci juróom-ñetti at rek ndeysaan am ay giir booba arab yi dañuy def ay giir yoo xam ne dañ dugg ci benn dëkk rek toj ko jàpp jigéen ñi ak gone ya rey góor ña dem ba yaayam demee di nga ne seen dëkk ci dëkk kaw yi nag yàlla dogal benn giir ñëw song dëkk ba daal di koy nangu ci yaayam moom yóbbaale ko dem jaayi ko Makka léegi nag bàyyam woy yi xam nga arab yi booba ñoom boo woyee yenn woy ñëpp dañ koy mokkal ñi fekkee bi nga koy wax ba pare nag
bu ñuy jëggi di ko woyantoo fañ jëm bañ demee ba woy ko fañ jëm nag Zayd daal di koy dégg xam ne moom la ñuy wax woyi lu mu wax woy dane maa ngi jooy Zayd mi nga xam ne xaw ma lépp xaw ma fu mu nekk ndax daa dund wala ndax daa dee ndax ajalam maanaam ab diggam egsi na wallaay xaw ma donte maa ngi laaj sax ne ndax montagne yee daanu ci kaw mu dee wala ndax suuf see ko mëdd mu sànku man de àdduna aw ma dara lu mu ci bëggati lu dul rek ab del seem loolu doy na ma lu ne waaye saa bu jant bi yëkkatiku fàttali ma Zayd suy so itam fàttali ma Zayd waaye ngelaw li sax saa bu uppee daf may fàttali Zayd ndax ni ma ko bëggee kon nag maa ngi woo sama njàqare lu yàgg lii nga xam ne du dañ mukk ba saa wu ma gisee jant bi yëkkati ko sama xel dem ci Zayd suy jant bi soo it sama xel dem ci Zayd waaye nag du ma découragé mukk sa laaw danaa takk ay giléem di wër adduna bi te du ma tàyyeel mukk ba sama adduna di jeex ndax nit koo gis day faatu ndax wa kullu umrin faanin wa in xarrahu al amal xam naa ne nit koo gis dana mës a faatu donte sax fu mu toll mi nga xalaat gudd fan waaye su ma faatoon itam maa ngi koy dénk ay mbokkam fa uusi bihi qaysan wa amran kilayhima wa uusi bihi zaydan suma min bahdihi bajal ñooñu ñëpp ay mbokkam lañu woon mu ne maa ngi leen koy dénk su ma faatoo itam te gisuma sama doom ji maa ngi leen koy jooy mu ne wa tahuudu bi abyaati haasihi chihri albaaki ila yowmin xarajat fiihi suhda bintu taxlaba bi ibniha saqiili zaydan li siyaarati ahliha wa tasilu suhda ila diyaari qawmiha aminatan wa mahaha saqiiru yasubbu wa yanmu fi diyaari qawmi ummihi wa tuqirru qabilatan min alxabaa'il ala daari wa xatafat alxulaama li tabiixa fi suuqi xuqaas fa yastarihi xakim ibnu xaasim allazi baayaxahu bi dawrihi libnati ammihi xadijati bintu xuwaylid fa tahdihi li zawjiha muhammadin abdillah mu ne bayit yi ñu doon wax léegi te tàmbalee ko waxtaan wi ci Zayd daf nuy fàttali keroog ba yaayam génnee boot ko te yaayam mooy Soxda bintu Taxalaba dem ci kër ay càmmiñam ay nit ñëw toj dëkk ba fëkk Zayd te fekk bu mu am juróom-ñetti at nee na ñu yóbbu ko jaayi ko ca marché ba ñuy wax suuku xukaas muy marché ba ca Makka nee na ku ñuy wax Hakim ibnu Hasim moo ko jënd Hakim moom ba mu ko jëndee daa dem jaay ko doomi bàjjanam ju ñuy wax Xadijatu bintu Xuwaylid muy soxna Yonent bi alayhi salaatu wasalaam Xadijatu moomu nag moo fab jaam boobu may ko sangam bi alayhi salaatu wasalaam di Muhammad mu ne wa taxudu Suhda bintu Taxlaba ila zawjiha xaarisata ibnu Sarahil xasinatan baakiyatan fa yastaddu xusna al abi wa yansudu rixaala baaxisan an waladihi alsaqir allazi lam yujaawis umruhu 8 sanawat wa yatamassaqu sawqan libnihi fa yanshadu zalika alchihra alxasina allazi tasiru bihi rukbaanu min kulli makanin xata tasila ila makkata ala alsinati bahdi alxawaafin fa yasmahu zaydun wa yafhamu annahu almaqsuudu fa yashabu ila haulaai alxaadimina wa yaqulu lahum isa rajaxtum ila diyaarikum fa balliqu anni maqaalati wa yansudu abyaatan wa yaqulu fiha mu ne bayit yii ñoo ngi ko tàmbalee ngir wane ba mu demee ñu fëkkaale ko ba jaay ko comme ni mu ko waxee nee na ba mu delsee moom soxna si wax ko borom këram jàq ba tëgg bayit yooyu ngeen dégg léegi nee na bi mu tëggee bayit yi nag nee na ñëpp ñu ko fekkee woon daal di koy mokkal daal di gàdda daal di def seeni karamaan yooyu nag jëm Màkka di jëndee kajaay bañ demee ñuy woy yi ba ñuy woy yi nag ba Zayd dégg ko nee na mu xam ne kii moom lañ ci jublu ndax li Baye wax ne bakaytu ala Zayd mu dem ba ci ñi mokkal bayit di jóge foofu ci seen dëkk mu ne leen bu ngeen delloo fa ngeen jóge ba na ngeen ma jottali sama wax ji may wax daal di dóor ay woy moom itam tontu baayam lu mu wax
uhinnu ila xawmi wa in kuntu naiyan fa inni qaxidul bayti inda mashaa'iri fa kufoo hanil wajji lasi qad sajaakumoo wala taxmaloo fil ardi xassa abahiri fa inni bihamdillahi fi xayri usratin kiraamin wa mahdin kaabirin baxda kaabiri yii bayit la way jox leen ne leen bu ngeen demee rek wax leen ko sama waa kër bu ñu ko déggee dinañ xam ne ñoom lay tontu lu mu wax dane maa ngi lokki maa ngi jooy man itam di bindi jëmali sama waa kër ñi nga xam ne donte sori naa leen itam maa ngi leen di xamal ne man maa ngi jekki ca watu néegu tedd ba muy néegu yàlla bi maa ngi nekk fa gaa yi defee seen mashahiri aj maanaam ñii aji la ñuy def ca màkk yi fan koy defee man ci jataay booba laa nekk maa ngi leen di wax ne bàyyi leen jooy yi ngeen di jooy nga xam ne mën na leen a lompañ loo te ngeen xam ne man maa ngi ci te bu leen takkati giléem yi mukk di ma wër loolu bu mu leen ko jaral ma ngeen fa inni bi hamdillahi fii xayri usratin man maa ngi sant yàlla ndax maa ngi ci kër goo xam ne ñooy famille bi gën ci àdduna ndax boobu mi ngi ci kër yonent bi alayhi salaam mu ne ñoom dañoo tedd ba mel ni ay mbell yoo xam ne dañuy baax jële ci baax koo ko jële ci baax maanaam seen maam daa baax maam ja baax mooy kabir xam kabir ñoom ñëpp a baax fu mel noonu foofu laa nekk kon bu leen jooyati bayit yooyu la def jox ko gaa yi mokkal ko bañ demee wax ko bàyyam xam ne kon sayid deewul mu ne wa yaxfasu rukbaanu ash-sha'ra shahra shaydin ibnu harisa wa yarjuhuna bihi ila xawmihi wa yasbahu al-abi shahra ibnihi wa yakaadu yutiru min farah wa yashuddu rihala ila makkata maha axihi Kaxbu ibnu Sarahil faqad aana awaanu liqaa'i li habibi alxaa'ibi wa yasilu ixwaanu ila makkata wa yasalaani hina yaxlamaani bi makaani xataa yaxlamaani bi makaani zeydin wa annahu inda saadiqi al amini muhammadin ibni abdillah fa yashabaani ilayhi wa yaqulaani lahu mu ne bi mu waxee bayit yi gars yi dañ koo mokkal ci saase bañ delloo seen dëkk ñu di ko wax bañ ko waxee rek bàyyam dégg waaye tuuti mu naaw ndax mbir nga xam ne doomam dekoon ndeke faatuwul lu mu ca teg daal di takk gileem rek daal di wuti màkka xam ne sayid ni mu ko woyee noonu ma nga dëkk bu ñuy wax màkka ban mu ànd ak nag mbokkam mu ñu wax Kaxab ibnu Sarahil moo Xaarisa ibnu Sarahil ñoo bokk léegi bàyyi nee na ñu ànd nag di seeti seen doom jooju nga xam ne ci bayit yi xam nañ ne ma nga màkka léegi bi ñëwee ba màkka ñuy laaj di laaj bañ tegtal leen kër Muhammad alayhi salaatu wasalaam as-sadiq al amin ñu dem fa moom ne ko yabna Abdul Muttalib yabna Hasim yabna sayyidi qawmihi antum ahlu haramillahi takuffuuna al aani wa tuthimuuna al asir ji'naaka fi ibnin lana indaka famnun alayna wa ahsin ilayna fidaahu biñ ñëwee dañ ko ne yabna Abdul Muttalib yow sëtu Abdul Muttalib bi yonent bi la ñuy waxal yabna Hasim yow doomi Hasim maanaam sëtu Hasim yabna sayyidi qawmihi yow mi nga xam ne yaay doomi sangub ñi nga bokkal ñépp nee na yéenay waa xarumullahi bi maanaam kaaba gi yéen a ko moom yéenay ñooñ yéen da ngeen di dajji jéngi koo xam ne dañ koo jéng te yéenay lexal ñi nga xam ne dañ leen a jàpp maanaam di bëgg a wax yonent wax yu neex ndax mu dimbali leen ba jox leen doomam ji nga xam ne da ko réeroon te lu mu ko laaj rek mu jox ko mu ne noo ngi leen di ñaan yéen ñi nga xam ne yéen a mel nii wax ndax du ngeen nu dimbali jox na sunu doom ji te wax ñu ñaata lañ koy jote ñu jox la ko maanaam dañ ko bëgg a jot lim ko jënde woon ginnaaw dañ ko sàcc jaay ko lim ko jënde woon ñu delloo ko bi ñu waxee ba eggal fa xaala xallaaxa ya zalika xaalo maa huwa xaala uduuhu wa xayruuhu fa in ixtaarakum fa huwa lakum bi xayri fidaai wa in ixtaaranii ixtaara alayhi man ixtaaranii ahadun bi ñu waxee ba eggal yonent bi daa bàyyi ba ñu wax mu ne waaw da ngeen a bëgg a jot seen doom ñu ne waaw mu ne du ma leen defal lu dàq loola ñu ne ko lu dàq loolu mooy lan jox la xaalis nga delloo ñu suñ doom li nga ko jënde woon mu ne kaay leen ma defal leen lu dàq loolu moom yonent wax leen ko ñu ne ko loolu mooy lan mu ne nañ woo Sayid mu ñëw su bëggee dem ànd ak yéen ngeen yóbbu te du ngeen joxe dara waaye nag bu tànnee toog ak man ngeen bàyyi ko mu toog ak man ñu ne ko yow kay faqat saada nisfal insaaf ñu ne ko yow kay bu maanu doon ñaari xaaj
romb nga xaaj dem nga xaaj ba genn wàll waaw maanaam loolu kay moo ñu tàqal ñu ne ah kon boog nañu woo Zayd mu ne fa dahahu nabi sallallahu alayhi wa sallam wa xaala hal taxrifu haulaai bi Zayd ñëwee mu ne Zayd ndax xam nga ñaar ñi xaala na xam Zayd ne ko waaw haza abi wa haza ammi mu ne ko waaw kii sama baay le kii sama baay tax la rakama wala mbokkam la daal fa xaala amma anta faqat araftani yonent bi man moom jarul laaj xam nga ma te booba kat yónnee guñ ko faqat araftani wa raayta saahibi soxbati laka mu ne faxtar nii aw axtarhuma walam yakun nabi sallallahu alayhi wasallam xat buhi sa baat yonent ne ko gis du xam nga ma te xam nga sa ñaari waajur yi mu ne waaw mu ne léegi tànnal bu la neexee nga dem ànd ak ñoom bu la neexee nga toog ci man te boobu yónnee gu ñu yonent bi sax fa xaala ma ana billazi axtaara alayka ahadun anta minni makaanul abbi wal ami mu ne man kay alayhi salaatu wasalaam du ma tànn kenn ci yow mot nga ma baay bii doon a nar a doon ci man ak baay tax kii nar a doon ci man du ma la tànn mukk di la gënale kenn te boobu ket yónnee gu ñu yonent bi doonagul yonent boobu moom alayhi salaatu wasalaam bi mu waxee loolu mbokki baay bi ne ko wa xaala abuhu wa ammu wayhaka ya Zayd taxtaaru ubaydata ubudiyata ala xurriyati wa ala abika wa ahlika xaala naxam maa ana billasi axtaaru alayhi ahadan abadan bàyyam ne ko waaw Zayd looy wax ni yow ñu tànn loola nga toog fii nekk ab jaam ak nga dem ànd ak ñu nekk gor ànd ak sa baay tax ngay tànn nekk jaam mu ne waaw kii ma xam ak jikko yi ma xam ci moom du ma tànn kenn ci kawam fu ngeen mën na xam jëm leen waaye man ci moom lay toog te booba kenn yónnee ko yonent bi fa lamma ra'a an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam zalika axasa bi yadihi wa zahaba ila al-kahbati haysu jalasa haysu yajlisu asrafu Quraysh fa naada yaa man hadara ishhadu anna Zaydan ibni yarusuni wa yarisuhu bi mu waxee lii ci kanamu bàyyam ak bàyyi taxam daal yonent bi daa jàpp ci loo xam rek dem ca Kaaba ga fekk mbooloom Quraysh yëpp toog sang yi toog mu ne yéen ñëpp ñi teew na ngeen seere ne Zayd mii gannaaw tey mooy sama doom su ma faatoo moom mooy doon su faatoo maa koy doon te booba loola dafa daggaloon ci jamonoy jahiliya maanaam kum neex nga wut nit def ko sa doom ngeen bokk lépp mu lay doon nga koy doon te booba l'islam tereegu ko falamma ra'a zalika abawaahu abuhu wa ammuhu taabat nufusuhuma wan sarafa aidina ila diyarihim biñ gisee lii nag maanaam mbaax gi yonent bi def ak jikko yu rafet yii ak li ko Zayd tànne yoo xam ne lii daal wax dëgg yàlla luñ ciy bañ añu ci ñu daal di ko fi bàyyi delluwaat ñoom ñaar seen dëkk fa asbaha Zaydun yulaqabu bi Zayd ibn Muhammad bis ni ki keroog lañ tàmbalee dootuñu du wooyee Zayd ibn Haarisa waaye Zayd ibn Muhammad lañ koy wooyee léegi moo tax ngeen gis ci film bi ñu koy wooyee Zayd ibn Muhammad mu ne moom mooy doomam ci tabanni maanaam doom adoptif la woon booba nag lañ tàmbali di ko wax wooye Zayd ibn Muhammad faqad kaana tabanni mubaahan fi ljahiliyati xata jaa islam wa nasala qawluhu jalla wa ala udhuhum li abaihim huwa aqsatu indallahi fa in lam tahlamu abaahum fa ixwanukum fi ddini wa mawalikum wa laysa alaykum junahun fi ma aqtaxtum bihi walakin ma taammadat xulubukum wa kaana allahu gafuran rahima aaya ji bi mu wàccee dafa tere nag léegi à partir d'aujourd'hui bu kenn waxati diw mooy doomi diw nee na dee leen wooye seen baay yi leen juróon te bàyyi di leen wooye ñi leen adopté moo tax mu ne ud'uuhum li abaa'ihim huwa aqsatu indallahi looloo gën a maanu fa yàlla fa in lam ta'lamu abaa'ahum bu fekkee ne xamu leen nu seen ndax ba yonent bi jógee ca xuntuma rek ba say Xadija xam ne kii yonent rek Xadija moom moo njëkk a dugg waaye booba fekk na Zayd jox na Xadija Muhammad ba mu tuddee ko doomam kon moo tax ñu ne ci li gën a siiw sax ci ay wax mooy Abubakar Siddiq sax Zayd mii ñu waxtaane moo ko njëkk ci lislaam wa kaana radiyallahu taala anhu ahabba annaasi ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa aqrabahum ila qalbihi hatta inna sayyidatana Aïcha radiyallahu anha taqulu ma bahasa rasulu sallallahu alayhi wa sallam Zaydan ibnu Haarisa fi sariyatin illa amara alayhi
walaw baxiya lastaxlafahu rasuli ba'dahu mu ne Zayd ibnu Haarisa nekkoon nag kii yonent bi gën a sopp ci nit ñi te moo gën a jege xolam boo bëggee jot yonent bi rek laalal Zayd kum soppan la te moo gën a jege xolam ba sayyidatuna Aïcha nee na yonent bi de mësta yebal ab xare bu ndaw mooy sariya yooyu ñu daan def lu dul jiital na Zayd ne ko yaay nekk ca bopp ba nekk kilifa gi Aïcha nee na wóor na ma ne bu Zayd mujjoon yonent bi ginnaaw moom lay def muy xalifa loolu sayyidatuna Aïcha moom moo xool diggante Zayd ak yonent bi ba wax ne bu fi yonent bi jóge woon bàyyi fi Zayd kon Zayd mi mooy doon xalif bi njëkk a wutu yonent bi alayhi salaatu wa salaam ndax sopp gu mu ko sopp mu ne wali mahrifati Zayd bi mansilatihi inda rasuli inda nabi sallallahu alayhi wa sallam yazhabu ilayhi yawman mutatallihan ila nasabihi wa yatlubu minhu an yuzawijahu bibnati ammatihi Zeynab bintu Jahsh mu ne xam gi Zayd xam ni ko yonent bi soppee yóbbee ci ne ko bis mu ñëw ci moom bëgg soxna ne ko daal yonent bi tey damaa bëggoon yebal la nga wutali ma soxna ci ku mu koy yebal nee na ci doomi bàjjane yonent bi ñuy wax Zeynab bintu Jahsh ci la ko yebal ne ko daal su ma sañoon nga dem ñaanali ma soxna nee na yonent mu nangu te kat ci ki mu koy yebal kan la alxasabiyata annasibata sayyidati sababa fatayaati qurayshin wa atqaahunna kan la ko yebal ci ki nga xam ne moo gën di noobal bu jigéen ci waa Quraysh gën di sang bi nga xam ne ca ñi ca gën ci gaño gi ci la bokk moo xam ne moom mooy sangu mboolem jàng yi nekkoon maanaam xale yu jigéen yi nekkoon ci màkk yëpp ci Quraysh kii mooy seen sang te gën leen a ragal yàlla boole ci nag atqaahunna ci kii la ko yebal ne ko damaa bëggoon nga dem ñaanali ma ko mu ne wa yashabu nabi sallallahu alayhi wa sallam mulabbiyan talaba habibihi ila sayyidati Zeynab mu ne yonent bi daal di nangu te lu mu jublu ci loolu mooy ne xanaa nangu càkkutéefu xaritam bii ne ko damaa bëgg nga doxali ma soxna nee na mu dem ci sang boobu nga xam ne mooy Zeynab bintu Jahsh aaridan alayha zalika fa taqulu lahu a amirun anta ya rasulallah am shafia li mu ñëwee wax ko ne ko de man damaa ñëw ngir di la labatal sama soppe bii ñuy wax Zeynab bintu Jahsh da ko ne waaw yonent bi da ngaa ñëw di ma jox ndigal wala da ngay def intervention pour ma sëy ak moom yonent bi ne ko bal shafihan wax dëgg yàlla joxuma la ndigal damaa ñëw ngir soo ma mënee may nga sëy ak moom farafada hada zawaj wa yarfudu axuha Abdullahi ibnu Jahsh kazalika mu ne kon bu dee da ngaa ñëw ngir ñaan ma rek de man lànk naa ndax man sama xeet fi ma bokk ak géejo gi ma bokk mayu ma may sëy ak koo xam ne wax dëgg yàlla nawloon tewul magam ju góor itam Abdullahi ibnu Jahsh sem dafa lànk lu tax faqad kaana atakaafu mahduman ndax nawlente ci boppam moo fi amul fa anna li haasihi alxasabiyata annasabiyata tatasawaju man kaana bil amsil xarib abdan ñoom ñaar dañoo lànk lu tax ñu lànk mooy sang bu tedd bii soxna soo xam ne ci noobali Qurayshin la bokk nan la dem di sëye koo xam ne bërki dem boo jaay ab jaam la woon dañ koy jàpp jaay indi ko fii vraiment loolu nawlante amu fi te sëy daa bokk ci sart yi ñu nawlante looloo tax ñu lànk ñoom ñaar bi yonent bi jógee foofu affaire bi jaaxal ko loolu xamul nu mu koy wax Zayd avant muy wax Zayd loolu rek fa yanzilu jibrilu bi amrillahi taala bi wax si sama wa qaala wa ma kaana li muminin wala muminatin isa xada allahu wa rasuluhu amran an takuna lahumul xeyratu min amrihim subhanallah jógee ca fañ ko gàntoo mu ñëw waxagul Zayd li mu jëlee fa mu ko yebaloon avant muy wax loolu rek jibril dana cëpp indi aaya ne jaaduwul te yegg te jekkul ci benn jullit bu góor wala jigéen nga xam ne kon Zeynab ak càmmiñam bu yonent bi bëggee dara ak yàlla bu ñu dogalee dara wala ñu bëgg ko ñuy am lu ñuy tànnati yonent bi ak yàlla ne dañoo bëgg naa ngam yéen jullit yi ngeen nekk fi naan lii ak laa loolu jaaduwul aaya bi loolu la jujj wa tasmahul sayidata Zeynab al ayat wa taqulu ataxtu llaha wa ataxtu rasul bi mu déggee aaya yi moom Zeynab mi nga xam ne moo doon lànk ndax nee na kii naw la woon teg moom
mu dégg ay xam ne moom la yàllay tontu te ne ataxtullaha nangu naa topp naa ndigal yàlla wa ataxtu rasula ñu daal di koy may sëy bi kon nag moo taxoon ñu wax ca tàmbali bi ne ñi am na ngëneel loo xam ne bu muy wut soxna yonent bi la yemal te biñ demee soxna sa bañ yàlla dane lu tax jaaduwul jullit bu góor wala jullit bu jigéen yàlla ak yonent bi bëgg dara ngeen am lu ngeen ciy seetaan loolu jaaduwul moo tax ba mu ko déggee moom soxna si dane ginnaaw yàlla wax na yonent bi wax day kon topp naa seen ndigal mu ne nag faqat tadaxa li jamihi anna zaydan lam yakun xibban li rasuli qat li rasuli sallallahu alayhi wa sallam faqat bal kaana xibban lillahi aydan azza wa jalla mu ne kon nag leer na ci kuy xam ne di nga xam lu leer ne ndeke Zayd mii kat du doonatoon soppe yonent bi kese waaye daa nekkoon soppe yonent bi waaye nag noonu la nekkee itam soppe yàlla azza wa jalla yàlla mi nga xam ne zakara ismuhu fi lqur'ani doona asmaai sahabati jamiha wa doona asmaai ashaabi al anbiyaai kazalika wa asbaha isma zalika al isma fi hurufi kalaami rabbi al alamin allati la yamassuhu illa al mutahharun kon nag xam nañ ne yàlla nekke daa sopp Zayd ndax buñ bëggee soxna ba soxna sa bañee yàlla daa wàcce aaya te yemut ca loola yàlla dafa tudd turam wi ci biir alxuraan walis turi mboolem saaba yi turi mboolem yonent ya fi jiite woon ak seeni saaba sax kenn la ci tuddul ku dul turu Zayd mii kon nag mujj na turu Zayd mii bokk ci arafi alxuraan yi nga xam ne yàlla moo ko wax ci waxam ji te nga xam ne waxam moom laa yamassuhu illal mutahharun dara lu sellut jegewut alxuraan xam ngeen ne te turu Zayd mi ngi ci alxuraan nu mu ci nekkee falammaa xadaa Zaydun wataran zawwajnaakaha moom képp bu la laajee moom la turam wa ñëw ci alxuraan Zayd mi ñuy waxtaane képp te aaya bi lu muy junj mooy bi ñu sëyee moom Zaynab ba noppi ba mu dem ba wóor ko ne sëy bi mënta wéy Zayd da koo jéggal waaye liy problème bi ba mu ko jéggalee bare yàlla daa wax yonent bi demal takk ko yow moo tax borom xam-xam yu bëri ne alxuraan bu fekkoon Muhammad a ko wax aaya bi du ko tudd mukk kon aaya bi du ci wàcc kersa la ci moom waaw ndax donte sax du doomuy géñoom waaye doom gi mu ko doon ak yonent bi jikko yi niñ ko xamee kum ne kii mooy sama doom ba pare yàlla dindi loola du doomam waaye nag mu takk soxna te moo ko ñaanali soxna si bang-bangi daal ndax daal moom biñ demee ba sëy itam gis na ne daal moom déggoowut ak moom parce que kii waaw di ko won ne daal du ma sa nawle Zayd ñëw ci yonent bi dana ne ko dama ko bëggoon wàcc yonent bi ko déedéet bul def loolu jàppal sa soxna si bul ko bàyyi mu demati ñëw mu ne déedéet waaye bi nga demee ba xam naa xam pexul amu daal sama borom ci boppam moo ne déedéet bàyyi ko mu wàcc ko bi mu ko wàccee nag mu ne ko zawwajnaakahaa may naa la ko yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam muy lu metti ki nga xam ne sa doom la ki nga xam ne sa moom dalaa tànn wala ñëpp ba pare di sa soppe ñu may ko soxna sa mujj di indi ay jafe-jafe daal ba nga far ko bàyyi ñu ne la nag am nga ndigal léegi ci jël ko wax dëgg yàlla borom xam-xam yu bëri nee nañ bu alxuraan doon waxi Muhammad aaya jii du ci ñëw waaye da dul waxam ci tegtal yi wane ne alxuraan waxi yàlla la mu ne wa tamdil ayaamu wa taxdi Zaydun wataraha wa yashabu ila nabi sallallahu alayhi wa sallam yastasinuhu fi talaaqi Zeynab fa yaqulu lahu amsik alayka zawjak noonu la ñu wéyee biñ ko mayee soxna si fan yi di dem ñu nekk di wéy ba mu yàgg daal Zeydu daal doyal ci moom ndax daal ni mu koy traité daal metti na ko te mënu ci dara te kii mbokkum yonente bi alayhi salaatu salaam te boo demee sax xam na am na lu yàlla namm ci moom loolu Zeydu yëg ko ci xolam yàlla ñëw ne daal kii dama koy wàcc yonente bi ne ko non non amsik alayka zawjak bul ko jàpp bul ko bàyyi mu ko jàpp ko te lii alxuraan la ba tey aaya la jëm mu ne fa nasal amru llahi azza wa jalla bi talaaqi wa bi Zeynab mu ne sunu borom daal di wàcce ndigalam ne kon na ko wàcc bi mu ko wàccee ba pare mu jox ndigal yonente bi alayhi salaatu na ko denc li tasbaha min ummahatil muminin mu mujj moom Zeynab bokk ci yaayi jullit yi xam ngeen soxna yonente bi yëpp ay jullit lañu ay ndey lañu ci képp koy jullit kon nag noonu la Zeynab bintu Jaxs mujj bokk ci soxna yonente bi alayhi salaatu gannaaw bu mu tàggoog Zayd mi nga xam ne moom lañ ko njëkk a bañ radiyallahu anha wali yabtula llaha sharha aljahiliyata min tahrimi zawaj bi zawjatil abnai bi tabanni
loolu itam am na lu sa borom jublu mooy koo mës a adopté bu wàccee soxna doo ko mën a takkati ci sariha jahiliya maanaam aaday arab yi boo mës a am doom jooju nga xam ne da nga koo adopté itam bu tàggoog soxnaam dootu ko mën a takk te la yàlla war naa dindi loolu parce que loolu warte wéy waaye ci Zayd mii lañ ko jaare daal di koy araamal ne dindi nañ tam loolu nga xam ne da ngeen ko aaye woon yéen jahiliya bu nit wàccee soxnaam te bàyyam bi ko doonoon ne fi bu ko bëggee takk du ko mën a takk loolu la yàlla dindi foofu te jaare ko ci Muhammad ak Zayd kon loolu ba tey day wane rek darajay Zayd yàlla di yoonal darajaal ko ci moom mu ne waxat kaana Zaydan ibnu Haarisa min ruhbaani leyli wa fursaani nahaar ñii mu tedde ak ni mu baaxee di xaritub yàlla di xaritub yonent bi noonu la ko boole woon nag comme li sëñ bi doon wax léegi boole ci ñi nga xam ne dañ doon fanaanee naafila ruhbaanul leyli bu guddee day fanaanee naafila wa fursaani nahaar te bu bëccëgee day yendoo xare moom Zayd maa taxallafa an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi xasbatin xasaahu xat nee na mësta wuute benn xare bu yonent bi xare ci àdduna moom Zayd mi xare bu yonent bi dem rek moom ànd na ci ak moom Zayd te loolu itam ab daraja la mu ne ci noonu lañ way xataa jaa xaswatu Mu'ta xariban min ash-Sham hina tamanna ila nama ila ilmi nabi sallallahu alayhi wasallam anna Hiraql qad jahasa jaysan yasqu bihi diyara islam fa arada an yursila ilayhi jaysan li mulaqatihi fi Mu'ta wa kana zalika fi sanati saminati min alhijrati wa amara ala aljaysi Zayd ibn alharithata wa qala in qutila Zaydan fal amiru Ja'far ibn Abi Talib fa in qutila Ja'far fa Abdullah ibn Rawaha wa takhruju aljays li izhari shawkati alislam wa li raddi kaydi ala'da'i fi diyarihim hatta la yajru'a ala tafkiri fi xaswati bilad alislam ba'da zalik ci loolu lañ wéy ba nga xam ne xaswatu Mu'ta benn xare bu ñuy wax xare bu Mu'ta ab dëkk la boo xam ne ci wetu Sham la nekk booba Iraq mi nga xam ne moo jiite Romain yi moom moo defar moo préparé ab xare bu rëy di attaqué réewi l'islam yi nga xam ne l'islam conquérir na ko ci jamono yonent bi nag daal di takklu ab xare bu rëy ngir taseeg Iraq la maanaam Romain yi foofu ci dëkk bu ñuy wax Mu'ta mu ne loolu ci juróom-ñetti at gannaaw bu ñu gàddaayee dem Madina la woon waaye ba ñuy dem Zayd mi ñuy waxtaanee moom la yonent bi alayhi salaatu salaam defoon muy kilifa xare ba moom la muy amir bi te bi ñuy dem dam leen su ngeen di dem Zayd mii mooy kilifa gi waaye su yàlla dogalee mu faatu Jaafar ibnu Abi Talib di magi Seydina Aliou moom mooy jëlaat kii bi su yàlla dogee Jaafar faatu Abdoulaye ibnu Rawaha na ko jël su kooku faatoo nag tànn leen ku leen neex loolu la leen wax kon Zayd xam na ne moom dana faatu ndax yonent bi loolu mu wax noonu mooy firi ne moom bu demee ci xare bi dafay faatu ngeen gis gëm gi saaba yi gëmoon ak niñ baaxee yonent bi ne ko kaay jiite xare bi dem waaye su yàlla dogalee nga faatu moo xam ne kon day faatu na Jaafar ibnu Abi Talib jiite su Jaafar daanoo na Abdoulaye ibnu Rawaha jël Jaafar itam daal di xam wàllam Abdoulaye ibnu Rawaha su faatoo tànn leen ku leen neex kooku itam daal di xam wàllam ba mu tànn ba ñett ñëpp faatoo yonent baa ngi toog ci Medina Jibril di ko wax résultat yi Zayd daanu na mu di ko wax saaba yi fi ñu toog ñu dem ba mu yàgg Jaafar daanu Jaafar xam ngeen waxtaan yoon na mbiram drapeau bi ko yonent bi jox mu ne du laal suuf bañ dagg ñaari loxoom yàlla soppil ko ñaari loxo yi ñaari laaf muy naaw moom di ànd ak malaaka yi bi Jaafar daanoo Abdullah ibnu Rawaha jël ba mu daanoo nag gars yi jaaxle Xaalid ibnu Walid moo jëlal boppam affaire ba mu ko jëlee daa soppi armée bi ni mu taxee woon rek Romain yi ne pëccet daw ndax daa fam ña féete woon ginnaaw indi kanam ña féete woon kanam mu indi leen ginnaaw rek gars yi defe ne ñu bees dañoo ñëw ñu defe ne yonent bi daa yónnee ab kii rek Romain yi woon te yonent baa ngi toog ci Madina di ko nettali gars yi di xam na affaire bi demee te ñu ngi ci ca saam booba mu ne kon nii la yonent bi alayhi salaatu salaam yebale waayam ji nga xam ne noonu la def ba daanu ca xare ba comme ni ko yonent bi waxee bi muy yebal xare bi nag li mu ci jubale moom yonent bi mooy daa bëgg a feeñal kattanug lislaam ba kenn sa xel dootu nekk ci di jéem a attaqué kii moo tax xare bu rëy la woon mu jiital ñetti général yi nga xam ne ñoom la gënoon a wóolu mu ne wa tadurul maaraka wa yastasxidu Zaydan ibnu Haarisa wa yatawalla Jaafar alqiyaadata fa yastasxidu huwa
al axir wa yatawalla Abdullah ibnu Rawaha mu ne noonu la ñu def li ko yonent bi waxe woon rek ba Seydou sayidee ci la kii jël Jaafar ba Jaafar sayidee ci la Abdullah ibnu Rawaha jël naka noonu nag ba Xaalid ibnu Walid jël ko waaw wa bi anna Xaalid ibnu Walid axasa raayata wa fataha Allahu lahu Xaalid ibnu Walid nag moom moo mujj jël raaya ga yàlla def mu ubbi maanaam mu gañe ba Romain ya daw fa xaraja nabi sallallahu alayhi wa sallam ila sahabati wa haynaahu tasrifaani wa yaqulu axawaaya muunisaaya muhdisaaya mushiraani ila Zayd ibnu Haarisa wa Jaafar ibnu Abi Talib radiyallahu taala anhuma mu ne bi ñu xaree ba xare bi jeex ba Xaalid gañe yonent bi daa génn rongoñ yi di sottiku muy jooy naan axawaaya sama ñaari xarit ya sama ñaari mbokk ya wa muunisaaya ak sama ñaari wéttal ya wa muhdisaaya ak sama ñaari waxtaana nooya lu mu jublu ci loolu Zayd ibnu Haarisa bi ñuy waxtaane ak Jaafar ñoom ñaar la ne ñoom ñaari mbokkam di ñaari wéttalam di ñaari waxtaananoom ñoom ñii la doon junj bi muy wax lii radiyallahu taala anhuma wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh